Assalamu alaikum. N'hésite pas à liker cette vidéo et de vous abonner pour aider cette chaîne à partager la voie de la vérité. Merci. ray nañu sëtu yenent bi dagg boppam rayaale ñu bari ci njabootam ak ñu bari ñu àndoon ak moom ci kaw tooñaange ak nooteel ak jaay doole. Imam Hussein di sët ci yenent bi alayhi salaatu wasalaam bokk ci ñu yenent bi gënoon bëgg. keroog ba Seydina Jibril xabaare yenent bi ne sa sët bii nga xam ne sopp nga ko lool baa xam nga ne ay nit yi woote woo jullit bokk ci saw xeet ñoo koy rey ci anam gu metti soo bëggee sax ma walla suuf suñ koy reyee muy suufu Karbala ca Kuufa ca Iraq. lii nag mu nekkoon lu metti yenent bi alayhi salaatu wasalaam ba tax yenent bi jooy ba ay rongoñam laal dënnam ngir nim xamee ni dinañ rey sëtam gi ci kaw tooñ. lan laa bëgg a wax foofu ci weeru tamxarit gi ñu nekk ci bésub tamxarit ci boppam ci lañ boomee woon njabootu yenent bi ci njiital ak Imam Hussein. naka la mbir moomu demee? Imam Hussein ginnaaw bu mu juddoo ci ñaari way jur yi tedd lool muy Seydina Ali ak Seydatuna Fatima nekk sët ci yenent bi nekk ci rakk ci Xasan nga xam ne yenent bi soppoon na leen lool fonkoon leen lool foo natt cofeel yenent bi ci ñoom rek weesu na ko comme ni mu fonkee mbooleem ay sëtam. Imam Hussein nekkoon ku jàmbaare lool dund ak yenent bi ba ni fi yenent bi bàyyee ko dund ak baayam taxawu ko dimbali ko ci ay mbir yu baree bari ba ginnaaw baayam xilaafa Seydina Xasan di magam ba ni mu yéwénoo ak Muawiya yëkkati nguur gi jox ko Imam Hussein musta dellu ginnaaw donte ni neexu ko woon ak mboolem ñu àndoon ak moom waaye teewul bëgg jàmm dafa respecté choix magam bi di Xasan. mu ànd ak Muawiya ànd ak doomu Muawiya di Yazid ba xare Constantiniya bokkoon na ci ñi nga xam ne moom Imam Hussein ñoom ñoo amal xare bi. mu nekkoon ku jàmbaare lool nduru woon yenent bi lool amoon xam-xam amoon fit waaye tam foo na tabe gi ak làbbiir gi rek weesu na ko. ginnaaw Muawiya nag dafa def loo xam ne ñu bari ñu nuñ ko ci saxaaba yi mooy Muawiya dafa jël nguur gi dénkaane doomam bii di Yazid ngir ñu topp ko ci ginnaawam te ku ne xam ne ni xilaafa gi daawtoon demee noonu. loolu nag bokk na ci lu metti Hussein ak ki ñuy wax Abdullah ibnu Zubayr ak ñu bari woon ci doomi saxaaba yi nekkoon magi saxaaba yi ci jamono jooju. loolu tax ginnaaw ba Muawiya ibn Abi Sufyan génnee àdduna moom nag lu jiitu muy génn àdduna dafa jël xilaafa gi teg ko ci loxo doomam ji di Yazid ibn Muawiya. Yazid ibn Muawiya nag ginnaaw ba bàyyam génnee àdduna ci atum juróom benn fukk maanaam 60 ci gàddaay gi ci la Yazid ibn Muawiya daal di jël xilaafa gi tàmbali di wax nit ñi ngir ñu jaayante ak moom àgg na sax ba forcé ñenn ñi ngir ñu jaayante ak moom. loolu nag bokk ci li nga xam ne moo metti ki nga xam ne mooy Husayn ibn Ali ak Abdullah ibn Zubayr ak ñu baree bari ci doomi saxaaba yi nekkoon ay mag ci saxaaba yi ci jamono jooju. loolu moo sabab ki nga xam ne mooy Abdullah ibn Zubayr ak ki nga xam ne mooy Husayn ibn Ali ba Yazid yónnee ci ñoom ngir ñu jaayante ak moom loolu metti leen tax ñu bàyyi ko Medina guddi dawee foofu dem ca Makka ndax jàpp nañu Yazid nekkul moo yeyoo xilaafa gi te it baayam Muawiya nu mu doxalee xilaafa gi daawutoon doxee noonu ndax mbir mi dañu ko war a diisoo ba xool ci loxo kan lañ koy teg te ñu baree bari ci magi saxaaba yi ak ñenn ci saxaaba yi ci jamono jooju àndoon ci ak ñoom. kii nga xam ne mooy Husayn nag ginnaaw ba mu defee loolu Yazid nag dañul di sàkk ay pexe comme niñ ko defee woon ci vidéo bu yaatu ci YouTube Xamle TV ku ci dellu di nga ko ci fekk changé ay gouverneur daal di topp Husayn ci ay mbir yi baree bari ngir Husayn jaayante ak moom. Husayn nag diirub lu muy nekk ca Màkka ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Kuufa ñu bari nga xam ne ànduñu woon ak kii nga xam ne mooy Xasan lim jëlee woon xilaafa gi teg ko ci loxo Muawiya. ñu bari dañoo tàmbali di bind Husayn ay lettre di ko xamal ni ñëwal ñu jaayante ak yow bés boo ñëwul yëgal ni suñu mbooloo dinañ tàkkalikoo bés boo ñëwul lépp luñ dal ci diina ji yañ ko yóbbee. lettre yi bari na lool Husayn nag daal di jël décision ne dina dem ca Kuufa waaye nag ba mu jëlee décision boobu lu bari ci saxaaba yi wala boog ñu bari ci saxaaba yi ci jamono jooju dañ koo digal ni bul dem ndax waa Kuufa maanaam ñu bari ci ñoom ay warkat lañ te amuñu kóllëre donte ni nag jamono ji nga xam ne ñu ngi lay envoyé ay lettre ngir nga ñëw waaye jàppal ni bés boo fa demee mën nañ la war. ku ci mel ni Abdullah ibn Omar ku ci mel ni Abdullah ibn Abbas ku ci mel ni Abdullah ibn Jaafar ñu bari ci doomi saxaaba yi nekkoon magi saxaaba yi ci jamono jooju dañoo wax Husayn bul dem. waaye Husayn nag liñ ko wax ci lettre yi ak li nga xam ne moom lañ ko tuddal ci wàllum diine bëggul woon ñàkk bañ a dem te it nag yàlla dogal na foog mu dem ndax foofu la war a ñàkkee bakkanam. moom Husayn nag ba mu jëlee décision ngir dem Abdullah ibn Omar bokkoon na ci lim ko wax mooy ngal la nag fi bàyyi njaboot gi ngay dem yow dong. Husayn na ko déet mënumaa bàyyi sama njaboot sama ginnaaw su may dem damay yóbbaale sama njaboot. ndeysaan kii nga xam ne mooy Abdullah ibn Omar di doom ci Seydina Omar toppoon na Husayn di wax ak moom lu bari lu yàgg sax ngir Husayn bañ a dem ak ñeneen ñu mel ni moom. waaye Husayn ginnaaw ga dafa ne waa Kuufa léegi comme que li ngeen wax
noonu la demee dinaa leen yónnee sama frère di Muslim ibn Aqil di sama doomu bàyyi tëx su ko defee bu ñëwee ngeen jaayante ak moom ànd tàndaa may ñëw moom Muslim ibn Aqil nag ginnaaw ba mu demee ca Kuufa ndeysaan ñu baree bari luy tolloog 1,000 nit jaayante nañ ak moom ci benn bés. loolu nag tax mu bind Xuseyn lettre di ko xamal ni fii kat mokk na rumbux mën nga ñëw ñii kat seen xol yow lañ àndal te yow lañ wóolu ci seen diine loolu bokk ci li motivé Xuseyn ngir mu ñëw. waaye ci diggante bi Yazid ibn Muawiya daal dina soppi ay mbir yu bëri soppi gouverneur Kuufa daal di yebal Ubaydullah ibn Ziyad ngir mu seeti mbiru Kuufa ba mu fa demee moom Ubaydullah ibn Ziyad moom moo rey kii nga xam ne mooy Muslim ibn Aqil daal di murtadoo wala boog daal di weddiloo ñu baree bari tiital ñu bari ci ñi nga xam ne àndoon nañ ak Muslim ibn Aqil daal di tiital ñu bari ñi nga xam ne ñu ngi doon teeru Xuseyn di xaar Xuseyn mbir mi nag nekk lu metti lool. ndeysaan moom Muslim ibn Aqil bindaat na bataaxal laataa muy faatu ngir xamal ni Xuseyn waa Iraq waa Kuufa de war nañ bul ñëw waaye lettre bi laataa Xuseyn di ci jot fekk na mu ndeysaan dajale ay bagaasam daal di wutali ca Kuufa ca Iraq. moom Xuseyn nag ginnaaw ba mu déparé ba àgg ci barab bu ñuy wax Zubala fa la jotee xibaaru ni faat nañ kii nga xam ne mooy Muslim ibn Aqil waa Kuufa war nañ. Yazid ibn Muawiya yebal na fa kii nga xam ne mooy Ubaydullah ibn Ziyad soppi na pas-pas waa Kuufa ñu bari ànd nañ ak moom. ndeysaan benn waay waxoon na ko na nga xam ni waa Kuufa seen xol yi yow lañ àndal waaye seen jaas yi Bani Umayya lañ àndal waaye itam na nga xam ni nit ñi léegi ay jaamuk dërëm lañ nekkatuñ jaamuk suñu borom te dërëm gi waa Banu Umayya ñoom ñoo ko yor kon nag lu ëpp ci waa Kuufa war nañ ngir tiital gi nga xam ne moom la nguuru mu Yazid ibn Muawiya tiital. loolu nag ba ko Xuseyn jotee ci la waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom mu ne leen mbir mi kat ni ma gis nii narul baax fi mu ne nii nag képp koo xam ne noppeegoo pour dee pare woo pour sahid mën nga jël sa yoonu bopp ñun ñu wéyal. ndeysaan doomu Muslim ibn Aqil ne ñun de moom duñu dellu ginnaaw dañuy wéy duñu dellu ca Màkka dañuy dem ba àgg Kuufa wala ñu rey ñu comme ni ñu reyee suñu wayjur. Xuseyn ne leen wallahi soxlawuma dund ginnaaw seen deew papa te it nag dinaa ànd ak yéen foo leen deema dee fa. ndeysaan nii la Xuseyn ànd ak njabootu Muslim ibn Aqil ak ñu bari ci ahlul bayt ak ñu bari ñu àndoon ak moom donte ne am na ñu wane ginnaaw ñi des ñi ànd ak moom. ginnaaw ga fa la Xurr ibn Yazid ànd ak luy tolloog junniy jàmbaar ay xarekat daal di dab Xuseyn dogale ko ci yoon bi ci ndigalub Ubaydullah ibn Ziyad. moom Xurr ibn Yazid sax ndeysaan mujj gi nee na Xuseyn jëlal beneen yoon nga dem ndax lii ma gis Kuufa baaxul te it nag bëgguma laa rey waaye nag Xuseyn moom noppi woon na ngir bañ a jàmmaarloo ak ñoom. ginnaaw ga Amr ibn Saad ak Sinaan ibn Anas ñoom ñoo orchestré ni ñu reyee Xuseyn ci ndigalu Ubaydullah ibn Ziyad waaye tam ci ndigalub Yazid ibn Muawiya mun nga ne moo orchestré lépp donte ni nag ci mazhab ahli sunna wal jamaa ñu bari ñu ngi ko ciy setal ala kulli haal loolu def nañ ko ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ ko defoon. Xuseyn ci tënk noonu lañ ko wëree ndeysaan dem na ba àgg ci bàyyi leen ma dem dellu ca Màkka wala boog ma dem ci Yazid wala boog ma dem fu ma neex. loolu nag Xurr ibn Yazid nanguloon na ko waaye ginnaaw ko Ubaydullah ibn Ziyad comme ni mu la ko waxee nanguwul ñu bàyyi Xuseyn dafa ne Xuseyn moom dañ koy faat wala ñu yóbbul ko ki nga xam ne mooy Yazid donte ni faat gi moo ko gën a doon loolu la def moom Ubaydullah ibn Ziyad. ci noonu nag la soldaaru Ubaydullah ibn Ziyad yi daal di ñëw war Xuseyn ay fan yoo xam ne ndeysaan mar nañ amuñ nuñ lekk amuñ nuñ naan ba ci bis bi nga xam ne ci la ñuy fas yéene xeex muy bisub juróom-ñeenteel jàpp bisub fukkeel ci weeru Tamxarit. waaye nag ci bis boobu ndeysaan bokk na ci li gën a daw yaram ci li xew ci bis boobu mooy moom Xuseyn dafa yëkkati doomam jii di Abdallah ngir mar gi nga xam ne maroon na ko mu yëkkati ko ne leen kat xanaa boo leen ñu yërëmul ngeen yërëm xale bi mooy ko ndox mi mu naan. ci benn riwaay nee nañ kii nga xam ne mooy Shimr ibn Zi Juusan ñii ne Sinaan la ñii ne benn waay la ci soldaar yi moo xàcc aw fitam ndeysaan daal di koy fit doomu Xuseyn jii di Abdallah ci put ne jëlal loolu mu nekk ndoxam nii la xale bi faatoo ci ay loxo Xuseyn. loolu nag nekk lu daw yaram lool ndeysaan am na benn màggat mu àndoon ak Xuseyn ñu koy wax Alhamdaani ndeysaan mu ne leen yéen a ngi xañ setu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndox mii nga xam ne ay gaynde ak ay till ak ay njaa àll ñoo ciy foo tey ngeen xañ ko njabootu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam xañ ko ñi nga xam ne ñoo gën ci xeet mi. luy nag nekk lu daw yaram lool noonu la Xuseyn nekkee ak ñoom ñu wër ko xeex bi daal di tàmbali ñu fàtt ñu baree bari ba ginnaaw ga moom it Xuseyn faagaagal na ñu bari ci ñoom bañ xamee nag mbir mi jëmul kër ndax Xuseyn ku mu doon xeex la rawatina bu xasee ba kaalawu ba nduroog Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di jël jaaseem nga xam ne boo ko xoolee rek Yonent bi ngay gis ci njàmbaarte waaye Yonent bi ngay gis ci toolub xare waaye Yonent bi ngay gis ci fit wu rëy waaye Yonent bi ngay gis ci ñeme dee. nii la Xuseyn jàmmaarloo ak ñoom xeex ak ñoom ba niñ ko faatee dagg boppam
ñu ne nag ñaar ñii daal ñooy ñoo xam ne amul sikk ni ñoom ñoo rey Husayn di Simr ibn Juusan am ñuy wax Samr ibn Juusan ak ki nga xam ne mooy Sinaan ibn Anas an-Naxa'i ñii daal ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo faat Husayn daal di dagg boppam jàpp ñi nga xam ne ñooy jigéen ñu àndoon ak moom ak xale yi nga xam ne ñoo àndoon ak moom nekkoon ci xayma bi daal di leen yóbbu ca Sham ca Dimask ci Yazid ibn Muawiya nii lañ faatee Husayn ci weeru tamxarit ci bisub tamxarit muy bis bu tiis lool bu metti lool ci umma bi ñu boom ci njaboot yonent bi alayhi salaatu wassalaam ginnaaw bañ faatee Husayn rob ko ca Karbala bopp bi nag am nañu wute fan lañ ko yóbbu ñii ne yóbbu nañ bopp bi ca Yazid ginnaaw ga bopp bi mujjee na ca Misra Égypte waaye tam indiwaat nañ bopp bi ca Karbala suul ko fa moom fi nga xam ne foofu lañ suul yaramu Husayn kon nag jàppal nii lañ faatee Husayn ci atum juróom benn fukk ak benn 61 ci gàddaay gi ki orchestré mbir mi nag mooy Yazid ibn Muawiya ki ko jiite woon di Ubaydullah ibn Ziyad ki gën a fës ci rey gi di Samr ibn Juusan ak Sinaan ibn Anas ñii ñooy ñi nga xam ne ñoo gën a fës ci mbir mi donte nag am na ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne fu ñu mujj baaxul def naa ci vidéo spécial mbooleem koo xam ne takkee woon nga ci deretu Husayn dèjà Yazid rek tegu ci at yu bari mun nañu ne benn at wala ñaari at la ci teg mu daal di génn àdduna waaye tam ñeneen ña ca des faat nañ leen ci anam gu metti loolu nag def nañ ci vidéo spécial ak jàmbaar ji nga xam ne moom moo defoon loolu ku dellu ci seen YouTube bi di nga ci fekk vidéo bi wala ci page bi wala ci compte histoire Karbala def nañ ci vidéo bu yaatu lool ku dellu ci suñu seen YouTube di nga ko fa fekk vidéo bi war a toll 1 heure de temps waaye tam ba ci Xasan def nañ ci moom vidéo def nañ vidéo tam ci Muhammad ibn al-Hanafiya kon nag kii mooy Husayn nii lañ ko faatee ca Karbala ci anam gu metti lool wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh